la yëkkati démb Assane ginnaaw bi mu dee génnee ca fi nga xam ni foofu la ko enquêteurs yi doon laajee. waa am na solo def na yëfi citoyen toog na ñu woo ko téléphone ni ko dañ la fee woolu dem na wuy ji ñu laaj ko ndax yaa wax lii mu ni man maa ko wax ñu ne ko lu tax nga wax ko mu ni kii daf maa wax lu ma naqari man ma wax ko lu ko naqari ñu diglu ko ni ko waa baax na demal dinañ la woowaat mu daal dem ñibbi. kon nag nii mu def daal la war a def en tout cas daal man li ma bëggoon li ma waxoon rek laay waxaat démb Cheikh Omar mbiri pelante bi na ko bàyyi te continuer liggéeyam ndax bu ñu demee ba réew mi tey jii boo waxee nit lu ko naqari rek mu pelante la su boobaa lépp ay pelantente la ndax fi mu nekk nii bu ñee fi mu ne ña ngay def ay pétition ña ngay bindi ay pelante waa Touba ngi bindi pelante ñeneen mën nañoo bindi pelante ñëpp ñu war a pelante Cheikh Omar Diagne kon li ko waral nag mooy ginnaaw kii wax na ko lu ko naqare mu pelante ko ñu nit wax nañu lu ñu naqare nañ ko pelante yee xaw a bari rek te yoon li ma la wax rek yoon dafa am liggéey boo xamante ni moom lañ ko jox fi mu toll nii mooy jafe-jafe yi nga xamante ni Sénégalais yi am nañ ko nit ñi nga xam ne ñu ngi leen di rey band yi nga xam ne ñu ngi wëndëng si Ndakaaru ak yeneen ak yeneen ñu bëgg koo lijjanti loolu nag ay yaari ma maandi la ak yooyu ñu siy pelante dem ak a dikk wax dëgg yàlla day xaw a doy waar daal nañ jublu si faratay réew mi nañ jublu si luy ñoŋal réew mi waaye it nañu warmaal kilifa yi diine yi nañu warmaal sunu bopp defar réew mi Sénégal jëm kanam loolu daal laa si gis. d'accord Ndiogou.